téléspectateurs yi seetaan la Bantamba TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaat nañu mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloo waat ak yéen ci biir Bantamba TV une télé une vision télé bi ngeen taamu télé bi ngeen sopp télé bi nga xamante ni lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko moom moo ci bëggalante ak yéen ci wàllu làmb tey nag ñu ngi en direct la Bantamba TV nga xamante ni bi ngeen ñu gisee rek xam ni xew-xew bu mag xew-xew bu rëy xew-xew bi àddina yëpp doon xaar muy kan combat boo xamante ne nii ñu ko daan xaar bari na waaye laataa loolu ki nga xamante ne ni ñoom ñooy waa Go Salam nga xamante ni ñoom seen première journée lañ fas yéene fësal ci wàllu làmb nga xamante ne nii yokkute làmb la loolu nee naa la benn promoteur bu ñëwee ci làmb loolu yokkute làmb la ndax journée boo gis ñu tëgg ko rek day am solo ndax jàppale nga 20 mbër yoo xamante ni bëri nañu ci journée boobu noonu journée boobu kañ la le 16 décembre incha allah di yemook samedi ci arène nationale mën a wax Go Salam te waxoo ki nga xamante ni nii moom mooy Gora Ndoye le président amateur yi nga xamante ni am na lu bëri loo xamante ni mu ngi koy def ci wàllu làmb waaye laataa loolu nee naa la moom mi ngi tëgg le 16 décembre nga xamante ni nii bis la boo xamante ni àddina ñëpp a ngi koy wàcc mais laataa loolu am na ñaari xale yoo xamante ni ñu ngi ci plateau bi toog nga xamante ni war nañoo bëri ci bisu le 16 décembre incha allah muy ki nga xamante ni moom mooy Modou Mbaye ak ki nga xamante ni moom mooy Xeeru Faas di combat boo xamante ni ñoom ñaar neexoon nañu waaye combat la boo xamante ni ñoom ñaar tamit xam naa ne xiifante nañu te bëggante nañu tamit incha allah xam naa ni bisu le 16 daal làmb la joo xamante ni dina doy waar incha allah mais laataa loolu laataa ñuy ñëw ci jour boobu grand combat bi ñu koy bëri nañ ñëw ci ñaari xale yi Xeeru Faas maa ngi lay nuyu am mbégte jàkkaar yooyu ci biir Bantamba TV. waaw maa ngi lay fay. ginnaaw ma sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di sant samay ñaari waajur bu baax di leen gërëm. waaw di ñaanal sama papa fa mu tëdd. yàlla na ko gënal fii mu jóge. amiin waay. di ñaanal suñu borom. kii sama yaay. di ñaan suñu borom bu baax a baax mu fekk sama njëriñ bu baax a baax. di sant sama grand bi ma àndal Xaadim nga xam ne amul lu mu bañul ci man. di sant ñi may jàppale ñëpp bu baax a baax a baax. xam nga di sant waa Medina di sant waa Diourbel ga ma dëkk. di si jiital Passidel Père Diallo Ndiaye. xam nga Baye Ousmane Biram maa ngi koy sant bu baax a baax fu ma ne mu ne fa. xam nga maa ngi sant waa menuisier yi bu baax a baax a baax. waa koñ ba. rue 25 rue 23. aw ma seen fay maa leen di sant bu baax a baax waa Medina bi yëpp. menuisier yi boo yëpp ku lim juum maa ngi leen di sant ak menuisier métallique yi ak sama mbokk uude yi sama garant yëpp maa leen di sant bu baax waa Medina bi yëpp bàyyiwuma kenn. di santaat waa Diourbel bu baax a baax nag. léegi écurie Soumbédioune nga ne. waa écurie Soumbédioune laa nekk. ok bi moo ci sa ñaata combat. bi mooy sama premier combat. sa premier combat foofu. waaw ok mais da ngaa jël koo xamante ni ndaanaan la ci wàllu làmb Modou Mbaye. non loolu du cause. ku daanul champion doo doon champion te kii teguma sama bët ci moom. luy loolu. parce que Serigne Touba Mbacke. tegoo sa bët ci Modou Mbaye mi. non wallaahi dama bëgg a doon champion. ok di daj lu métti. waaw di dugg fu ne di bëre ji fu ne. mais sa bët daal tegoo ko ci. mënuma téye. wallaahi mënuma téye. dafa am fu sori fu ma teg sama bët. waaye Xeeru Faas waaye. alxuraanu karim si làmb. ci làmb xeebu ma ko nag. waaw. mais kii mënuma téye. mënu la téye. wallaahi dafa am fu ma teg sama bët. ndeysaan yow yaa ma koy téye dem. waay Modou Mbaye. sama yaay dafa sonn dafa yàgg si taabal ji. waaw loolu dinañ ci ñëw. ren la retraité. ndeysaan. te du yow yaa koy xañ li ma war a am yow. waay Modou Mbaye maa ngi lay nuyu. auzu billah bismillah ginnaaw ba ñu sante yàlla di julli si yéen bi sant suñu ñaari waajur. di ñaanal sama waajur bu góor yàlla bàyyi ko suñu kanam. amiin ba mu fekk sama njariñ. amiin waay. di ñaanal sama yaay fi mu tëdd gënal ko fu mu jóge. amiin. waaw kii nag lu ma koy wax bëriwul quoi. lu tax. non kii maanaam làmb moo tëradi rek. làmb moo tëradi. mais nee na bëtam teg ko ci yow. yee man maa ngi koy dégg mu ne yaayam dafa xaw ma si taabal. waaw mënuma ko ren xaw ma nu ko waxee waaw ren la retraité. waaw ñaanuma yàlla di la xañ sa wërsëg bu nga yóbbul sa mère. parce que man su ma sañoon sama mère fekk sama njariñ. waaw mais nee na ci yow la ko bëgg a jaare de. non
yàlla baax na. yàlla baax na. non lan mooy yàlla baax na mais moom lenn laa koy xamal. du ma moroomam. maa ko daa ko bëre. maa ko ëpp doole. maa ko ëpp sañ-sañ. xam nga Xeeru Faas. kii bu at mbir na prip. ñun télé la ñuy waxee quoi. waaw àddinaa ngi lay seetaan. dans le monde partout seetaan. kon ñun jomm nañ di wax loo xamante ne. newul ci yow. newul si ñun. ok ñun gàcce la ñuy bañ. ok ñun dañuy dem ba mu jeex. lu mu wax. bu ko jëfee. amateurs yi duñ leen fa yàggal. maanaam. duñ fa yàggal kenn. day gaaw. vite fait mu jeex. parewuma sax pour taxaw ak kii di lewutoo ñu may yeb. mais li ma jaaxal nee na. moom bëtam ci boppam tegu ko ci yow. maam ñi nekk ci ginnaaw. nee naa ko sumbe jun boobu su ma fa duggee. mais num jën kayre laa fa génne parce que suñu grand la. mais ba si bébé jën mii di përti. saa yi foofu bàngoo la de. su ma ko jàppee sax tër ko. non baa li nga wax. foofu yow bàngoo Xeeru Faas nan lay toogee nii nga ko ay bébé jën. moom laa bëgg nag kon mu xam fu ma jëm. foofu bàngoo la laa la wax. nga ne. foofu bàngoo la. yow maanaam yëkkatil micro bi. lu métti la ñuy daj. waaw. li ma lay wax nag mënoo koo gëm. mais jàpp nga ne wallaahi yaa ngi daj loo xam ne moom mi daju ko. barke Seydina Mohamed. biir na ma ne li may daj si làmb daju ko. ah. man dama gëm loolu. da nga ko te xool dama gëm ne physiquement man maa ko mën du physiquement du dara dama gëm ne man maa ko mën fuuf maa ko ëpp doole maa gën a nekk xale. maa gën a tarbiyu làmb mën na ma mag nag. dama gëm kon daal fi mu ne mag dama nag gëm la ne su ma ko jàppee du taxaw. man li ma gëm laa lay wax du waxantuwuma sax. man kay Modou Mbaye mbapat sax su ma koy bëree gars yi dañ naan ma del xaar yow minute duma la ko may. nee naa la maag yow boo taxawee. nee naa la maag yow duñ bëri une minute te daanuma la yow. maa la mën maa la ëpp doole maa la gën a nekk xale. yow maanaam jëlal lépp. ne nga yaa ma mën yaa ma ëpp doole. man nee naa la si mbooloo laay waxee. loolu ñoo ko fa am. man rus naa di wax loo xamante ne damay dellu ginnaaw si lu may wax. nee naa la boo taxawee làmb ji du mat une minute. vaar baa ngi fi de. kii est-ce que dina taxaw laay wax. vaar bi daal Moussa dina la ko jox wala Petit Mbaye. Grand Mbaye wala yow sama père Mbaye est-ce que di nga taxaw. bul yow da nga yàgg si yoon bi téléspectateur yi naan ma grand. li ma la yow wax man boo ma xoolee sax. dama ne xam ne booy bu ndaw la. damaa ne la. man caat laa caat si taabal ji ren lay pour nga dégg. waaw sa yaay lu mu bëgg yàlla nga ko defal. dama lay wax mais yow bis baa yow yaa may xañ. yow da nga mën a téye yow ma mën la. ëpp la doole. grand frère du yaa may téye. ëpp la fit. man li may dajoo ko gën la soxor maa la gën a nekk xale. gën la soxor. da ngay soxor gën la nekk waaye soxoroo. xam nu ñuy mën a. lottalee góor yàlla rek lottal. yow ko lottal. pour nga dégg-dégg man yow yàgg si yoon bi. yàgg si yoon bi man damay xale. ku toog ñaata at bëriwul. ñëw di bëri nii nga naan ma. kon nag moo di nga retraité benn yoon. combat bi di ngay jaare bàyyi. man ma retraité xam nga da ngaa dawoon affaire yi commencé waat kii nga ñëw mais fi ngay jaare ba. man lu ma téye si làmb lenn la woon. sama mère moo gën àdduna. ndeysaan. ñu koy ñaanal suñu borom. xaare ko àjjana bu baax di ñaanal suñu borom xaare ko àjjana bu baax. waaw mais dama leen ne yow. mais Modou Mbaye. yow Modou Mbaye. du maag yow. Modou Mbaye. nee naa la seen écurie boobu su ma fa duggee. waaw ku wiiri wëri sax xam ne du maag yow. seen écurie boobu noonu su ma fa duggee. maa yow ku dugg sax dama lay boole yee yaag moom duma. wala déggoo ma. yow dinaa la duma ba pare doog la daan. man xale laa. dinaa la duma te boo xefee dinaa la dóor ba nga tëddal sa bopp. lu leer laa la wax. maa la mën maa la ëpp doole. baax na te balaa ngay xam ne du ma sa morom bis ba jot le 16 yàggatul. waaw le 16 yàggatul. ñu newuñu fi di waxantu de. waaw baax na. yàggatul bu mu la jàppee naa la. on verra. ba le 16 Modou Mbaye. mais pourquoi yaa ngi koy wax léegi da ngaa gëjoon mais nga ñëw dal ci Xeeru Faas pourquoi nga ñëw choisir Xeeru Faas. man yàlla dafa def soxlawu ma xam sama adversaire. kon man ku ma taxawal nii. instant xamoo ko. kii dama ko jéem a xam. yaa ngi seetaan ay combat. kii naa ko seetaan. kii su ma ko seetaanee ma bàyyi bëre. yow de wallaahi seetaan. kii su ma ko seetaanee moom. mais bokk na ci booy yi gën a wex de. lijjantiwu ma ko sax. kii dafa wex. waaw. bu bees baa ngeen xam ne maa ko gën a wex fuuf. kii mënul wex. sama kanam man góor yàlla bu jàkkaaroo ak man. maag yow kase. leneen la ñuy waxati. mais ay wex yow duñ ko wax. simba ku la xool xam ne simbakat nga. ku la xool nii rek. xam ne théâtre kat bu mag nga. mais yéen ñaar est-ce que ragalante woo leen. parce que man dama gis da ngeen di raay ay su ma la jàppee ay nangam mais man gisaguma fi koo xam ne day taxaw dëggal boppam. kii bu arbitre soufflé waaw. bu arbitre génn bu arbitre yéexee sax ma boole ko arbitre bi rentré ko sànni ko fële. yow amoo doole boobu. baax na.
amoo doole boobu yow. buñ jàppante toll ni yow. buñ jàppante yow man dinaa taxaw ak yow une minute di yëpp samay mbokk. mais xoolal sa bopp. mais dama toog nga yow ba nga ma gisee sax da nga tiit. yow ma gis di tiit yow amoo doole. amoo dara naan tiit nga tegale sa yére yi. tegle man ay nii. man benn yére laa sol. wallaahi buñ sumeekoo stade. mais yow suñ benn yére sumeekoo laa rek sol laa wax barke Mouhamed suñ sumeekoo ñëpp dinañ xam ne maa la gën a ànd. benn yére laa sol man du ma tegle. bokkuñu sax. yow da ngaa tegale ba ne suba. waa déggal maa ngi nii benn yére laa sol. yow sa yére yu bëri lii laa teg ci kaw rek dégluwul rek. mais Xeeru Faas. yow Xeeru Faas. yow seetaan nga Modou Mbaye mi. wallaahi Azim aw ma jotu. jëlal micro bi. aw ma jotu sax seetaan ko laa la wax. yow seetaanoo ko. aw ma jotu seetaan. mais yi ñaar kenn seetaanul morom. barki alxuraan aw ma jotu soxlaa xam. moom may wër di ma laajte ji kay. mu ngi lay wër di ma laajte ay yooyu noonu ay dem si ay booy naan leen ay sa booy bi lan lay bëree. ban booy laa dem naa ko sa booy bi ni lay bëree. barke Seydina Mohamed dem nga si nit ne ko ay sa booy bi lan lay bëree. sa booy bi lan lay bëree yow dinaa laajte yow lu ngay bëree. barke Mohamed yow dinaa laajte li ngay bëree. te yow fu ma la jàpp jël la fu ma la téye. jël la yow amoo catu bëree karaw gi sax. yow foo ko jàpp mu jeex. billaahi. mais kii est-ce que duñ ko maye ci suuf. duñu bàyyi ci suuf ñu géewal ñu. mais bisu la 16. man daan ko wuy ma Modou Mbaye. Modou Mbaye bisu la 16 noonu la ñëwee arène nationale. man nee naa la dëkk moo may topp. dëkk lay topp. dëkk àdduna. man su ma génnee phase gi yëpp phase mbaaw kenn du nalaw. ñëppay jóg ñu ngi may xaar. déglu booy defar nañ posteer yeeg yëpp bu yàgg. du ma ko may man dëkk moo may topp. waaw. man dama koy wax mu mobiliser. waaw. parce que man li may topp xam naa ne su ma ñëwee stade. promoteur bi laay bañ mu rus si yow. parce que xam naa ne yow kenn du la topp parce que. mais bisu la 16 daal di nga ñëw bu am solo. xam nga nit bu nekkee si dëkk. dañ ko wóoloo. waaw même bu woowul kenn ñëppay génn. ok mais man dëkk bu ma nekk. man dafa am fu ñu ma teg. ok te man xam naa ko. xam naa fu ñu ma teg bu baax du kii. man nee naa la kii seen écrit boobu su ma fa duggee. jën kay laa fa génnee parce que suñu grand la. mais à part moom daal. boo yu may dégg si làmb ji nii ñoom ñuy bëre. xaw ma yeneen mag yi. mais boo yu ma dégg ñuy bëre ku ma si jàpp du ma la jaare la suuf. bisu la 16 noonu la ñëwee. waa Medina ak waa Diourbel ñu ngi may xaar. waaw. booy defar nañ poster yeeg defar drapeau yi defar yëpp. kon koñ ba ñëpp a waa 23 waa 25. waa Ri 17. waa Ri 11 ñëpp. bàyyiwuma kenn. waa Kusum. waa Sancaba waa Ngaraaf. xam nga. gaa yëpp bàyyiwuma si kenn. kii boobu ba léegi day woote rek. dégg waa Jàppoo. waaw dinañ ñu may ñu woote. waxal si man waa Dames bi. waa Dames bi yëpp maa leen woo ñu jàpp si. non mën nga jaare foofu sax woote. waaw noonu la demee. mais Modou Mbaye mii du ma ak moom. du yàgg moom. gaa yi dama leen di wax ne maa ko fa am. man ñu may jàppale yow maa ko fa am. bu ma jàppee Modou Mbaye dama koy defaral. sama bët teguma ko si moom. kon baax na wooteel su ma ko waxee nag du ko gëm. ok mais après la koy gëm. ok wooteel. waaw maa ngi santaat yàlla bu baax di julliwaat ci Seydina Mohamed. sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal sama yaay bu baax yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax ba mu fekk suñu njëriñ. amiin parce que lii ñuy def yëpp moom moo tax. ñu sacrifier suñu bopp. di rey suñu bopp fu ñu dugg fa. barke Serigne Touba moom moo tax. ndeysaan di woo sama grand bi Bamba aw ma fayam. dama koy ñaanal suñu borom. li muy séntu si man waaw Bamba Xaadim. le cordonnier. damay suñ ñaan suñu borom li mu séntu si man yàlla def ko. parce que fu ma dem mu ànd ak man topp ma. waa koñ ba maa leen di woo nag ñu jàpp si combat Serigne Diaw. waaw ale aaw xam nga. waari 25. boo yëpp ñoom ama boo yëpp maa leen di woo ñu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax. menuisier yi bas chaque jour dañ ci jàpp. ay ñoom Ibrahima. di ci sonn ay njóogu maam mbaal boo yëpp père Bouba Thiam. xam nga Baye Elage gaa yëpp awma seen fay. maire koñ baak paayeeg ñëpp maa leen di woo bu baax sama mbokk ude yi maa leen di woo ñoom tamit bu baax sama nijaay Thiam. waaw maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom tamit. xam nga ak gaa yëpp. kullim juum. waa Diourbel yi maa leen di woo bu baax a baax a baax. il faut ma sant ba pare parce que. li yomb waa Diourbel yi. day woote dafa tiit Père Diallo Ndiaye. waaw Pa Sidel. waaw Baye Ousmane. waaw xam nga Biram maa ngi koy sant bu baax a baax Biram. ci lu mu ne si sama booy dañu am combat am si booy am combat Diourbel ku ci mel ni Cheikh mu ndaw ak Cheikh Kane di leen ñaanal ndam bu baax a baax. ok waa koñ ba waa Kër Baye Laay maa leen di woo bu baax a baax a baax ñu jàpp si ñoom ñëpp ñu génn. waa Pikine Diourbel maa leen di woo bu baax. di woo waa Jirnda. di woo waa Munde. di woo waa Diofior. di woo waa Ngajoor.
di woo ñëpp bàyyiwuma kenn. ku lim juum. képp koo xam ne ngay jàppale xeeru rek maa lay woo bu baax a baax a baax a baax. jaajëf xeeru. waaw As Ndiaye. jaajëf waxal Dame Diop. waaw mu jënd billet yi xam nga def lépp. parce que ñun dañoo sonn te Jurbel lañ dëkk. li ñuy reyante yëpp Jurbel ak Medina ñoo tax nañ si jàpp bu baax a baax. jaajëf xeeru Fass gaa yi jàpp si. jaajëf waaw Dame Diop yow laay woo. xaama woo Dame Diop ba pare Dame Diop yow laay woo nga jàpp si. parce que loolu mooy doole promoteur bi. moom day woote rek. waaw am na loo muy woo ñëpp kenn du ñëw. bu ko guddee rek du jàll. comprendre nga. Modou Mbaye. waaw. looy tàggatoo. ak ñooy woo. maa ngi woo waa Fass. waa Fass Mbao ma dëkk. di woo waa Sicap waa Jàppoo. xam nga waa Diamaguène. di woo waa Mandela. di woo waa Samsam ginnaaw raay buun yëmbal. parce que ñun zone boobu yëpp dañuy jàppalante Samsam. école de lutte les Tigres. les Tigres. di woo ñëpp ñu génn jàppale ma. père di woo ñi nga xamante ni dañ ma jege ñi nga xamante ne nii su ma amee bis. dañ ciy taxaw waaw. ok ñoo xam ne dañ ciy taxaw di si taj lu ne. ku si mel ni monsieur le maire Pape Gueye. Pape Gueye xam nga. boobu ba léegi musul bàyyi musul découragé. chaque jour mi ngi siy jàpp. lépp lu ñu dugg mu dugg si. di woo tamit Baye Doudou tamit nekk koo xamante ni chaque jour si lu ñu ne mi ngi si. di ñuy jàppale mook jabaram Margot Dia. di woo tamit Khadim Bamba moom tamit jeune la comme Pape Gueye. di leen woo ñoom dañuy taxaw si lu ñu dugg. xam nga di woo Omar Ndour président AIC bi. xam nga na gaawaay di woo Xuudu Saw. di xool Omar Bambara. di woo Baba Ndiaye. di woo Grand Laay. di woo Pako Ndong di woo Papis Karbala. xam nga ak waaw ku lim da ngay juum. di woo ñëpp. di woo G Grand G. di woo waa Fass. xam naa ne ñi ngi koy pare. ñu ngi pare bis bi mais lu ñu pare rek. maa ngi pare lu ko raw. ok nga baal ma suñ coach yi laa fàtte. waaw muy ku ci mel ni Père Kayre. xam nga man tamit sama coach yi ku si mel ni Isma. boo leen déglantewul nii. Isma ngeen di wax du génn. Père Kayre. waaw maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. ok grand père Maxu Ndiaye. ok Mañik dafa am combat sama copain ak Diène. ak bébé Diène. Serigne Ndiaye waa Medina bi laa jëm. di leen ñaanal suñu borom defal leen ndam bu baax a baax a baax a baax. ñoom ñëpp nañ ñëw gunge la. ok lu ñu xam nañ la ko conseillé si ñoom laa jëm. jërëjëf toogal waa yow. jërëjëf jërë ngeen jëf ñi nga xamante ni ñooñu doon suivre ci la Bantamba TV nga xamante ni saa su ne rek nee naa la lépp loo xamante ni nii rek da ngeen koy bëgg dañ leen koy jox ni ngeen ko bëggee waa Go Salam ñoom ñoo woote bisu le 16 décembre incha allah yemook samedi ci arène nationale ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Boylo ak ki nga xamante ni moom mooy Sabo Gal ñoom ñaar combat la boo xamante ni ñëpp a ngi koy waaj di woo ñi nga xamante ni tamit ñoom ñooy sponsor yi ne góorandooy nee na mi ngi woo ñëpp di ci jiital ki nga xamante ni moom mooy borom ETDR Kandji production nee na mu ngi ko ci woo di ci woo ñëpp rek ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci ginnaawam kon mbokk yi nii rek lay demee saa su ne ñu bëgg leen tàkk yéen ci wàllu làmm di leen jox rendez-vous ba le 16 incha allah ci arène nationale bu ko kenn la te sur la Bantamba TV.